leen wax aussi bismillah encore une fois ci seen émission Ëttu Jolof bi émission boo xam ne nii mu ngi am arab bu ne ci seen télé Jolof ki leen koy defal de seen xarit Omar Thiam ci biir loolu nag ñuy jaajëfal ñi nga xam ne gën na fi jaar lu ci mel ne Ousseynou Faye ñu ngi koy sant di ko gërëm ndax moom it jaar na fi am na ay ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne tamit ñu ngi bëgg jaar ci xam ne moom mooy Ëttu Jolof bi di nuyu nag suñu gars yëpp nekk ci Italie nekk ci Paris wala sax États-Unis ndax gars yëpp ñu ngi envoyé ay message dañuy wax ne ñu ngi ñuy bàyyi xel kon ci biir loolu vraiment ñu leen di sant leen gërëm tey nag ñu am invité kon ñëw nañ tey ci këram ndax ñun Ëttu Jolof noonu la ñuy doxee suñu amee dañuy doxantu ñëw ba sa kër toog ak yow saafante ak yow waxtaan ak yow lépp nag loo xam ne suñu xalaat la dañu ko laaj ndax du ñun ñoo leen ñooy laaj mais ñeneen ñi nga xam ne ni jotewuñ ci yow ñoom ñooy laaj kon rapidement gan gi nga daal di nuyu ndax yow la gan nga présenté ko. bon salaamaaleykum maa ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan à travers seen internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan à travers maintenant. Télé Jolof Télé Jolof ñu ngi leen sant leen gërëm kontaan aussi ci dalal bi nga xam ne peut-être yéen man maa leen dalal bon pour ñu waxtaanee maintenant peut-être dëkk bi wala parti bi nga xam ne foofu laa bokk muy parti Pastef di nuyu ñëpp aussi di xaar maintenant ngeen pose une question maintenant. bon xam nga am na ñoo xam ne ci internet yi ñu ngi lay seetaan te bëgg nañ xam noo tudd yow yaay kan noo tudd ak fan nga jaar fekk jàng nga école fan nga jaar ba ñëw fii. ah d'accord bon je me présente c'est Khar Ndofène Diouf Khar Ndofène Diouf ñu ko déggee na xaw a jaaxal tuuti. ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan séeréer la. fii laa duggee école CI école Maguette Ndiaye après école Maguette Ndiaye bi amoon problème salle de classe. ñu yóbbu ñu école 4 année boobu lañ koy tijji c'était en 1996 95 donc octobre 95 laa ñëw daara fii laa jàngee école. Ensuite fii laa defee CFE en 2001 laa am sama CFE en 2005 laa am BFM fii ñii si lycée daara en 2008 c'est laa am sama baccalauréat en 2008 aussi septembre 2008 c'est laa def concours volontariat en octobre 2009 c'est là commencé sama formation 2008 c'est là commencé formation mu génn ñu affecté ma maintenant dëkk bu ñu naan Lumbol Kaw ci commune Thiamène boobu léegi moom la fa laa nekk fa laay jàngee. jàngalekat nga su ma déggee xam ne moom mooy sa wax. jógee tamit Mbour waaye yaroo fii ci Jolof. waaye it à part nga xam ne moom mooy jàngale am na leneen loo xam ne yaa ngi ci yëngu. lan si lan ngay yëngu bu ko jàngale. à part jàngale dama doon yëngatu mouvement nawetaan sport. maa bëgg football dama ko bëgg. doon naa ci football doon naa ci nekkoon naa capitaine ASC Jàmbaar plus de 7 ans football naa fa catégorie cadette catégorie senior aussi am nañ fa ndam ñu nekk donc ñu nekk ñu respecté aussi si koñ boobu nekkoon jeune bokk ci aussi nekkoon acteur de développement ba ñu fa jógee maintenant ñu xam ne football bi dem nañ ba si yàgg aussi am na lu nga xam ne moo ñu gën a intéresse mu nekk arbitrage bi ñu dugg ci aussi ñu ngi ciy def ay jéego boobu ba léegi en tout cas ñaar yooyu à part jàngale mi si sport bi laay yëngatu arbitrage laay def. donc Khar Ndofène Diouf jàngalekat la en même temps aussi muy yëngu ci wàllu sport daa am football waaye léegi di arbitrer. su ma comprendre kon noonu mais yaa ngi yëngu ci xam ne moom mooy wàllu politique. fan nga defee sa premier pas ci politique fan nga njëkk yëngoo ci politique ci wàllu politique. dina xaw a bizarre tuuti su ma ko waxee mais maa ngi doog a dugg ci politique. voilà maa ngi doog a dugg ci politique. li ñuy wax politique maintenant. bon parce que damay wax ne ñëpp dañuy politique mais bokk ci parti politique maa ngi ciy doog a def parce que bon nit ñëpp ay politiciens lañ parce que da nga gis maintenant du fekkee ne élection dafa jot ñun ñëpp dañuy toog analyser xool seet candidat yi nga xam ne moom moo la gënal bien vrai que doo dem meeting nag musuma dem benn meeting musuma fekk benn réunion politique musuma dem fenn donc dama daan observateur laa woon toog déglu maintenant ki nga xam ne moom lay élection jotee ma sànni ko sama carte. maanaam bu njëkk daal da ngay xool kenn rek mu neex la nga xaar élection yi dem ñu am nga daal di voté sànni carte lan moo taxoon boobu mënoo woon choisir benn leader politique nga ànd ak moom tey lan moo tax. donc question bu nañu saw parce que politique du Sénégal dafa mu bindoo woon c'est-à-dire dafa mel ne nit ñi dañuy dugg ci politique pour réussir ñu nekk ay jàngalekat damay toog ba si yàgg parfois ma ne ñun est-ce que ñun il n'est pas temps ñu tëj école yi dem jàngi politique parce que léegi dafa mel ne suñu politique lu doo réussir parce que politique égale xaalis loolu lañu daan kii. bu njëkk da ngaa comprendre ko moo tax duggoo ci politique parce que nee nga bu njëkk daa woo politique. da ngay toog rek. voté jot nga dem voté sànni sa carte mais daa woo politique. man laaj la nag bu njëkk lan moo taxoon. daa woo politique. c'est-à-dire moom laay tenté expliquer la léegi c'est-à-dire façon bu ñu ko doon defee gisuma woon benn leader boo xam ne doy na ma comme man dama ko déggee
ni ma ko déggee mel la gérer la cité ni ma ko déggee woon ak ñi nga xam ne pour man politique yow yaa ciy def mais politique du la jox su fekkee yow dañu ñëw ne carrément man dama bëgg defal dëkk bi donc yow jarul xaalis ngay jox nit ñi xaalis maintenant pour ñu lay dénk dëkk bi donc jarul maintenant yenn yi pour ñu lay jox dëkk bi yaakaar naa ne da ngaa war a ñëw maintenant pour defar dëkk bi te dëkk bi ni ñu koy defar ay problème moo tax ñuy wax bien vrai que xaalis lépp lu mu bokkul du baax mais ça mais nekkul na yow yaa jël ay xaalis en espèce maintenant du ko jox nit ñi pour ñu teg la ci poste boobu parce que loolu day ñëw leneen daal donc loolu lañ man bon samay at bëriwul mais boobu léegi loolu laa gis maintenant nit ñi maa ngi sama fànn vraiment vous êtes jeune léegi nag yaa nga commencé nga yëngu ci tam ne moom mooy politique lan moo tamit poussé la nga toogoon dër bi yàgg mos a yëngu ci wàllu politique nga nekkoon un sympathisant simple mais nga xaar ba léegi nga dugg ci politique après nga xam ne encore xam nga sa leader ban parti la nekk donc soo déggee bu baax li ma la wax dama la waxoon dañ daan observé ay observateur lañu donc yàgg nañu fay observé ay leaders politiques peut-être amoon na ñoo xam ne neex nañu am na ñoo xam ne dañuy wax ne maintenant ñii àdduna di yàgg dañu ànd si nga xam ne moom la ñuy def parce que seen idée wu neexuñu donc du seen doxalin di seen manière de gérer du dara loo xam ne donc dugg nañu donc comme observateur la ñu woon daana toog ay moment yoo xam dañuy toog seetaan mais ba ñu toogee maintenant toog xool langue politique xool leader yi nga xam ne ñoo ci nekk dafa am koo xam ne dañu see frappé lu tax mu frappé ñu lu ñuy wax maintenant gis nga dëgg du weesu ay nopp c'est-à-dire nit ku wax ak yow sincèrement mu jox la benn exemple bi nga xam ne moom dina frappé ci xam ne laa bokk ma pour répondre à la question boobu maa ngi bokk maintenant ci Pastef patriote du Sénégal pour le travail l'éthique et la fraternité pour nga xam ne moom moo ko jiite moom mooy le président Ousmane Sonko ancien inspecteur des impôts et domaines donc ma gis ko maintenant si à travers li nga xam ne moom intervention yi nga xam ne moom lay def mu gis ko maintenant ma gis benn nit boo xam ne donc en quelque sorte dama gis sama bopp yan intervention par exemple donc moom mën naa la jox benn exemple donc intervenir na fi quartier général invité nañu ko fi quartier général mu intervenir maintenant ba mu intervenir lu ma gën a frappé moom mooy c'est-à-dire man am na lu ma jàng si néew am na lu ma xam ci xale yu bees yi dama dem sama ndéet maintenant ma toog dem tàpp ci nekk xool exactement kii mooy kan exactement fan mooy jaar ma jàng ko mooy kan parce que mën nga ci wax internet yi voilà am nga xam te ñu ngay seetaan te xamuñu Ousmane Sonko mu bëgg mu dugal ci parti bi voilà kon ndax mu ngi wax tuuti ci moom très bien li ma jàng ci moom mooy Ousmane Sonko doomu Sénégal la donc ñu ngi juddoo ci Casamance ci parti bi naan Casamance foofu la fekk baax ñu ngi jàngee foofu la jàngee ba baa muy am bac mu dem université Gaston Berger fa la doon jàngee droit ba mu fa jugee maintenant mu réussir li nga xam ne moom doon ENAM école nationale d'administration et de magistrature léegi ñu ngi koy wooyee ENAM mu génn fa maintenant ba mu fa génnee mu nekk maintenant inspecteur des impôts et domaines ba mu nekkee inspecteur des impôts et domaines nekk na ci 15 ans ensuite bon ñu ràññee ko luñ ko ràññee yaakaar naa ne su fekkee ne kii nga luñ ci xam moom mooy ne dafa ci benn conférence toog di waxtaan ñu introduire benn conférence muy waxtaanee maintenant ci wàllu fiscalité ba ñu ñëwee ci loolu ñu wax ne maintenant ni entreprise yi nga xam ne ñoo nekk entreprise Sénégal ñu bëri dañoo yore état bi xaalis ak ñi nga xam ne mooy institution yi dañuy yore état bi xaalis donc ñoom dañoo war a reverser xaalis bi nga xam ne moom lañ def si état bi donc am benn député bu ñëw boo fekk ci conférence comme moom ñu ngi koy invité mun na voilà en parlant de ça député yi xaalis bi ñu yore xaalis bi ñu yore askan wi ci wàllu taxes yeeg impôts yi pourquoi duñ ko fay c'est-à-dire foofu la coow la jógee radiation foofu la jógee ci conférence boobu léegi dafa waroon am droit de réserve bon xam nga droit de réserve gis nga lu may wax ay droit de réserve ak ay je ne sais pas kii conscience professionnelle ak yooyu noonu la ñuy wax mais c'est-à-dire càmm man xam lu ma gëm soo nekkee ci école yow dina jàngalekat la soo nekkee ci école directeur d'école ba nekk fa di def naka su dul noonu yow war ngaa mën a jënd na ko carrément léegi di ngay def bi yoon xam nga lu tax parce que saa bu ñu ko jàppee dañ naan yow complice nga te pourtant état Sénégal loolu da kaa permettre ñi nga xam ne moom mooy fonctionnaire soo leen liggéey ci bërëb surtout ñoom seen bërëb yi nga xam ne dafa sensible lépp luy koom-koomu Sénégal ñoom ñoo ko yor donc loolu suñ ko gisee war nañoo mën a toog wax ko fi nga xam ne foofu lañ ko war a waxee mais nag bon malheureusement ñu ngi ko wax peut-être da leen a arrangé wul te man li ma ci gën a jaaxal moom mooy ñoom d'accord nañ parce que Moustapha Niasse moo génn ne ñi nga xam ne ñoo yoree état bi xaalis nañ ko fay mais mun na leen génn yoral état bi xaalis fay leen mais après ñoom dañoo retourné waat maintenant dem fay xaalis boobu commencé verser donc ce qui veut dire que donc politiquement looloo tax ñu dàq ci wàllu problème politique moo tax ñu dàq ko moom it bu ñu ko dàqee daal di créer nga xam ne moom mooy benn parti muy Pastef comme léegi ni nga ko waxee voilà foofu dinaa ci intervenir parce que nit ñi dañ naan Sonko bañ ko dàqee mer ngeen moo lañ koy tuddee Sonko créé wu Pastef
il n'est ni membre fondateur ni maintenant fondateur de Pastef. bañ koy formé fekkewu fu ñu formé Pastef ñu ko formé en 2014 lañ formé Pastef Sonko ñu ngi ko radié en 2016. donc dañuy jàpp nañ mer ngemb la mais soo demee xool ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko daana intervenir ci yu mel noonu bien avant ñu koy radié ci fonction publique peut-être li mu wax nag moom moo laal ñenn ñi arrangé wu leen moo tax ñu radié ko mais du mer ngemb parce que yàgg na ci politique def na 2 ans politique avant ñu koy daal te donc ñoom seen législateur bi permettre na leen ñu nekk impôt et domaine ensuite dafay def nekkul mer ngemb. kon da nga gis ne dàq bi du yoon waaw. non dàq bi Sénégal yi xam na du yoon mais bon comme que nit koo xam ne mais raison pour laquelle gouvernement bi dàq nañ ko parce que ni faral na léegi député la assemblée nationale donc loolu tamit mën nañu wax ne am na solo bon en tant que Arnaud Sène nan la def ba ndax dangaa daje ak Ousmane Sonko en personne ngeen waxtaan wala dafa am keneen xam ne moom moo nekk fa intermédiaire entre xam ne moom la Ousmane Sonko ak yow noo def ba bokk ci Ousmane Sonko ndax aussi Arnaud Sène ndax moom moo nekk fi coordonnateur au niveau du département de Linguère yooyu yëpp bëgg nañu ensemble mu gën a donc man ak Ousmane Sonko yaakaar naa ni ba mu fi ñëwee le mois passé juróom lay doo gisee juróom lay dégg boo ko wax téléphone. li may wax gis nga nit soo gisee loo xam ne daf la jaral man pour man sens la en tant que ñun citoyen Ousmane Sonko diriger Sénégal. nit ku mel ne moom. man pour man sens la pour mu diriger Sénégal damay wax c'est-à-dire damaa jàpp li ma gëm damaa jàpp ne am na nit ñoo xam ne amaan duñ diriger woon Sénégal jamono bi ñu ko waroon a diriger donc Sénégal dina weesu fii. je donne l'exemple maintenant de Mamadou Dia ñu diriger woon Sénégal jamono ji nga xam ne moom lañ ko soxla woon ku mel na Laye Wade kenn c'est-à-dire nit loo ko bañ ay réalisation mënoo ko nier xam Laye Wade lu ko nit bañ defar na Sénégal bien vrai que am na lu mu ci yàq te lu mu ci yàq c'est à revoir xam nga tax man ma koy kii du ma ko ci condamné bon Macky dafa mun naa wax dafa ñoo trahir boo xool li nga xam ne moom mooy yoon yi macha allah léegi boo xool yoonu gis nga jàmm Touba ba Linguère waaw léegi fa nga doon def foofu 2 heures de temps 1 heure de temps dafay def c'est bien yoon yi bëri nañu infrastructure tamit bëri nañu baax na comprendre nga école yi tamit wasaar nañ ci biir Sénégal bi ci biir département de Linguère bëri na forage yi ñu ngi fi les moulins à mil ñu ngi fi kon nag itam ñu wax na li may wax c'est-à-dire damay égoïste du ma ne ma di def fi daal mais c'est-à-dire xam nga parfois nit ñi dañuy jaaw li nga xam ne mooy priorité ak nécessité. ma jox la benn exemple. mais yoon priorité. non xaaral ma ñëw ci développement la bokk loolu baax na. yoon nit ñuy jaar piste de développement c'est-à-dire su ma bëggee jóge fii dem Matam mu gaaw trop ci man bokk ci développement ci koom-koom réew la bokk su ma bëggee def mais dara leer na la na yow Laye Wade lu mu fi def ci ay yoon bu fekkoon na moom mooy falaat li jiital réew Laye Wade du wàcc c'est-à-dire pour man le fait que maintenant Macky Sall ñëw tout maintenant mu centré ko à Diamniadio mooy lan mooy buntu Dakar. xam nga terre bi man pour man face terre bi gis nga yooyu c'est bien beau gis nga terre c'est bien beau mais Sénégal instant yi ñu toll nii soxlawul terre xam nga lan lañ Sénégal yi soxla c'est-à-dire man su ma feebaree naa fay man yow sama doom ak doomu ministre ba non gars yi ñu ngi faju xoolal très bien donc yow yaa ngi yëngu ci côté boobu xam nga ne couverture maladie universelle bi ñaata milliards lañ yore. yaa am les bourses sociales. non man bourse sociale bi parce que doo ko calculer xam nga c'est 225 francs maintenant par jour suñu ko calculer c'est 225 par jour moom mooy nit ku nekk maintenant 225 francs dama jënd ataaya en suñu yow ataaya daal di toog c'est-à-dire loolu dimbaliwul nit ñi pour man création d'emploi moom mooy dimbali nit ñi je te donne un exemple moom nee na maintenant day defar terre mais terre du koy defar na ko jox Sénégal yi doomu Sénégal yi liggéey ci parce que Sénégal mën nañoo wax nag wax dëgg fa yàlla caram mën nañoo wax lu nekk ba mu sëf ne maintenant Sénégal ma jox benn tamit maintenant ay Diamniadio Sénégal am nay maçon sphère ministérielle moom daa wax Diamniadio ñoom génn nañ ko doon naan 60% maintenant des travaux ont été réalisés par les entreprises sénégalaises mais pourquoi pas 100% lan lañ fa def loo xam ne ay Sénégalais mënuñu ko kon donc loolu di création emploi boobu moom la ñuy xaar ci moom man su ma ñëwee ci benn famille maintenant di leen jox 225 mais famille boobu amaana am na nit koo xam ne su ma ko yóbbu woon maintenant mu dem di liggéey créer des emplois moom am na capacité dem liggéey maintenant yor famille boobu c'est pas la peine ma ñëw di leen dimbali pour man dimbal loolu moom mooy rey Sénégal baax na gis nga ma jox la benn exemple ci courant bi je te donne un exemple courant Sénégal mais am na ci ay avancé te damay wax ne maintenant ci fin mandat Abdoulaye Wade la commencé ak le plan de Karim Wade gars yi doon taas ay milliards la ci def patati patati mais quelque soit alpha gis nga ko fi def ay milliards mais stabilité bi courant bi am gëj na fi am loolu c'est à saluer
seen piment bi ñuy def maintenant le fait que maintenant ñu wax dañuy développer maintenant le monde rural di créer ay forages c'est extraordinaire loolu baax na c'est à saluer mais du ma lay wax moom mooy dafa Macky fan la ñu trahir moom mooy dafa waxoon ne maintenant nous allons réduire le train de vie de l'État mais est-ce que loolu ñu ngi ci ñun loolu lañ doon xaar. gouvernance sobre et vertueuse. yow est-ce que yow yaakaar nga ne maintenant gouvernance sobre et vertueuse boobu ñu ngi ci présidence de la République bi nga xam ne moom lañ fa teg ñaata ministre 25 ministres laa leen fal moom la waxoon ci parce que yoonu yokkute moom moo ko fal ba mu fi jógee maintenant ak yoonu yokkute ñu retourné maintenant indil ñu maintenant plan Sénégal émergent plan Sénégal émergent boobu il a dépensé 3 milliards de francs CFA dem France ñu tëggal ko maintenant mu indil ñu ko Sénégal. est-ce que réalité production en riz. waaw 1 million de tonnes. waaw de production. ay déggoo ma loolu ay avancé la mais actuellement mu jox la benn exemple bari gerte gi demal Thiès nga jaar Diourbel demal Louga bi nga xam ne moo ñu gën a jege seen seko yaa ngi foofu fees dell baykat jusqu'à présent mën na ñëw jot seen xaalis ah boobu nga ñëw naan da ngay tabax ay deuxième pare jam ñaari est-ce que nécessité la pour ñun suñu pare bi ñu ñëw dafa baaxoo ah sphère ministérielle boobu ana sphère ministérielle parce que nee nañ dañ doon luyee di ëpp ci ay immeubles yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci ñooy nekk ci mais am na yoo xam ne 20 ministères nekku ne fa yëpp lañu daan luyee du fekkee li ñu wax dëgg la ñee nañ nañ ci gagné chaque année dinañ ci gagné 8 milliards maintenant de francs CFA location bi nga xam ne moom lañu doon fay c'est extraordinaire mais man dama la waxoon ne nekkutoon jam ñaari ministère de l'élevage lan lay wut Dakar ministère nañ ko indi daal nañ ko indi dans la région de Louga c'est la zone sylvo-pastorale ministère de l'agriculture fan la agriculture bi gën a doxee nañ ko yóbbu ci vallée du fleuve lañu yóbbu ko bëri loolu pour man loolu moom mooy décentralisation du fekkee dañoo bëgg désengorger Dakar yaakaar naa foofu lay commencé du ma wax ne maintenant biir kër gi dafa xat damay jël lépp indi ko dugg kër gi yaakaar naa foofu la xat mën a kiiwee mën a foofu lay commencé parce que du jàpp ñaaju feesaatee donc Dakar nga amaat problème amul solo ma jox la beneen exemple ñu ne dañuy indi autoroute la Touba wala autoroute la Touba bi Touba kañ lañ yoonu Touba bi da xat kañ man moo amee xat wante c'est-à-dire même waa Touba xam nañ ne lii di nécessité mais Touba xam nañ ne seen ndox mu ñu yor ndox moomu nekkul qualité bu baax pourquoi du ñëw ci àllam Jolof bii gas fi ay forage maintenant jël ay tuyaux yóbbu ko Touba maintenant pour ñu am ndox mu ci ay parce que bu am na jigéen ñu bëri ñu naan dañuy wan lor maintenant suñu demee bay kii bay bon ñu baal ma si terme bi dañu demee bay accoucher donc dañuy am ay problème parce que seen ndox mi qualité bi baaxul donc loolu yaakaar naa yàgg gis naa ñi nga xam ne moom mooy ay leader politique ak fële wax ko carrément ne leen donc am na loo xam ne moom gënoon nekk nécessité li ñuy wax piste ak ay yoon ci développement la réew la bokk parce que tey du ma jugee fii péage bi à Dakar c'est péage bi donc péage dañ ko gëlumee lay wax ay projet lay wax daa donc péage moom à Dakar péage c'est lay wax ci programme lay wax bi nga état continuité la extra mais donc am na ay priorités yi nga xam ne moom a nekk Sénégal fu ñu doon joxee maintenant les femmes des ambassadeurs et maintenant foofu ñu leen jox 500 000 francs de salaire maintenant góor non indemnité est-ce que yow yaakaar nga 500 000 francs d'indemnité boo xam nga dégg parce que lam ne moom mooy jabaru kii ambassadeur am na yenn activités yoo xam ne moo ko yow jàpp nga ne yow sa jabar jabaru ambassadeur moom moo ko gën a yelloo 500 000 francs yooyu li ngay def yow pour yow ambassadeur bi ñu koy def en quoi jabaru jàngalekat bi jabaru ambassadeur moom moo gën a am importance lañ koy yor 500 000 francs tandis que jàngalekat yi maintenant seen logement yi 60 000 francs loolu amul cohérence mu wax ne maintenant damay dindi Sénat amul benn njëriñ loolu la Macky Sall la waxoon dafa bokkoon ci li nga xam ne moom mooy yoonu yokkute ñu ñëw dindi Sénat indi conseil économique social et environnemental waxatuñu maintenant indi au conseil des collectivités locales jox leen un budget de 5 milliards mais budget boobu yaakaar na amul lenn lu mu gënoon a kii problème toog nañ 5 mois yoo xam ne jàngale wuñ ko loolu du ko ñàkk toone créé ñaata jël leen mais léegi le problème est réglé jàngale nañ yokk nañ mais même su fekkee ne le problème est réglé yee dañuy jël tout simplement parce que ñii dañ maa jàppale politiquement moo tax maintenant ma tout fu ma leen carré yow vous savez très bien au conseil des collectivités locales amul benn njëriñ Sénégal lu ñuy apporté lan lañu au conseil di apporté lu dul maintenant caser des partenaires politiques xool suñu gouvernement bi ñu bëri 43 ministres yu am portefeuille ñu wax aussi yeneen 44 ministres yoo xam ne ay ministres conseillers lañ Sénégal France même pas 15 ministres xoolal loolu te ñun France moo ñuy dimbali ñu ñëw ne ñun maintenant bon comme que yéen a ñuy dimbali baal ñun ñuy def suñu gouvernement ñun ñoo leen mën a ëppale ñu def suñu gouvernement donc am na loo xam ne xel na ñu ko yaakaar naa foofu la ñuy commencé donc yàqanal poche état yi ñu war a yàqanal yaakaar naa programme Macky Sall bi ñu ko lekk. ah d'accord mais bon léegi wax nga nee nga xam ne moom mooy programme bi critique bi nga xam ne moom mooy résultat du régime en place bon léegi yow ba doon prôné par exemple nga nekk président de la République
nekk à la place de Macky Sall. nga nekk président de la République daan nga doon def pour Sénégal. bon man li ma bëgg pas nekk à la place de Macky Sall. non boo fa nekkoon dama bëgg Ousmane Sonko nekk à la place de Macky Sall. loolu moom qu'est-ce que tu vas faire parce que li may wax moom mooy ne gis nga le président Ousmane Sonko c'est-à-dire pourquoi ñu reconnaître pourquoi ñu gis suñu bopp ci ay discours c'est-à-dire amul naxe xam nga ba mu ñëwee daara dañoo ñëw topp ñu ne ko en tout cas yaakaar rek lañ am ci yow c'est la première fois toog ak yow c'est la première fois ñu am sens maintenant wax la lii ñu lay wax ñun du ay politiciens parce que ñu fa toogoon ñëpp amul kenn koo xam ne mos naa dem ci meeting politique ñu ay politiciens parce que du ñu ay transhumants mosu ñoo bokk benn parti politique on est libre mais gis nañ ki nga xam ne peut-être moom moo ñu day ñu taxaw maintenant pour jàppale ko sans pose na benn question c'est-à-dire nan nga xamante ne moom donc foofu lañ jaar ensuite ba ma ko demee seet ay def ay recherche moom am na ñaari boy yu dynamique ay xale yoo xam ne seen 20 ans mi ngi doog a mat l'un s'appelle Sayer Niang l'autre c'est Malick Dia ñoom aussi ndaxate dañ doon wër nan la ñuy def maintenant ba jàppale kii nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko par suñu bon par way waxtaan parfois suñuy boy lañ dañuy toog ñoom parfois ñu dem football ba ñuy football maintenant ñu toog ci waxtaan maintenant moom mënu ko yow moom kooku nga kii mën na ko noonu la ma neexee bu fekkee ne benn carte la yem daal maa koy sant mën na ma noonu am benn carte parce que man mii moom laay mën na ko ah bon mën na ma waaw mën na ko doon on va essayer de voir qu'est-ce qu'on va faire maintenant pour gën ko rapprocher waxuñu ko bu ñëw fi wala mu jox ñu dara ko déedéet ñu soxla wuñ loolu ñun mën nañ ko defal campagne parce que ñun suñu voix lañ am ak ñi nga xam ne moom moo ñu jege mën nañoo dem waxtaan ak ñoom loolu lañ ci mën donc par sens le chargé maintenant de la communication nationale de PASTEF c'est un fils de Daara mooy Malick Ndiaye yaakaar naa ne invité woon nañ ko l'autre jour ci benn rajo de la place donc kooku aussi bañ ko woowee ñu wax ko lu leer ñu ne ko en tout cas jàppuñu Sonko ngir yow te duñ ko bàyyi ngir yow soo ñëwee ci biir ñun ñu ngi ci biir soo nekkul ci biir ñun ñu ngi ci biir amaana ba nga koy bëgg ñun fekkewuñ ko ñun ñu tam ba nga koy bëgg yow tam yow fekkewoo en tout cas ñun li ñu bëgg moom mooy ñu la ñu ànd liggéey nañu ànd liggéeyal ko mu def déplacement loolu jarul mu def déplacement moom investir nañ ko maintenant ci liste yi 17e position ci liste Pastef bi donc mun nañu en tout cas dinaa ñëw daara bon ñu waxtaan dugg ci kër yi def ay visites de proximité mais après les élections dinañ gën a taxawal li nga xam ne moom mooy parti bi jusqu'à présent keroog maa ngi koy wax sama discours nee naa leen parti bi amagul jëmb carrément daara xamul tax parce que ay politiciens bëgguñu ko les citoyens lambda yi nga xam ne politique sonal leen affaire laa la xamal du ngeen gaaw am dara fii duñ fi gaaw xam tax fii y a des ténors y a Aly Ngouille Ndiaye ministre de l'Intérieur y a Samba Ndiobène Ka ak ñeneen ak yeneen ténor nga xam ne ni vraiment APR dafee sax ba pare am fi doole yéen ngeen nekk des jeunes nga xam ne vraiment amu leen base kenn xamu leen au niveau de Daara ngeen bëgg ñëw rek taxawal parti boo xam ne parti bu bees la man je vois que ne vous allez échouer parti bu bees waaw Macky Sall ba muy jël nguur bi yaakaar naa parti bu bees la woon Macky Sall en 2009 je pense de créer parti bi. mais beaucoup d'hommes. taxaw ma expliqué. Macky Sall dafa fekk moom mu am yeneen fonction mu occupé yeneen fonction ñëw ba nekk la premier ministre ñëw ba nekk président de l'Assemblée nationale. bokk na ci li ñuy xeex xam nga nañ bokk ci li ñuy xeex. bokk na ci li ñuy xeex ñi nga xam ne mooy problème système bi fu ñu tëggaat c'est-à-dire on voit les mêmes têtes on voit Senghor gisoon nañ fa dem si yàlla Djibo Ka Senghor dem ci Abdou Diouf gisoon nañ ci dem si yàlla Moustapha Niasse ensuite gisoon nañ ko fële maintenant avec on traverse maintenant les mêmes personnes la ñuy gisaat suñu gouvernement c'est 58 ans d'existence on voit les mêmes personnes ñu dafa mel ne même nit ñoom ñu ñuy diriger. sont des hommes d'État non homme d'État gis nga xam nga homme d'État maîtriser yaa ngi nekk ci ay gouvernement xam nga maîtriser état moom mooy lan c'est-à-dire pour man soo demee nag ba liggéey ba say sët yow say sët je te donne un exemple en 1976 bi nga xam ne moom lañ doon créé parti PDS année boobu la président Ousmane Sonko judd kon donc wax dëgg fa yàlla même suñu leen waxul dem leen noppalu ñoom war nañoo mën a dem noppalu parce que am na yeneen at yoo xam ne waratoo ko am di liggéey parce que suñu législateur sax dafa doo amee 60 ans da ngay dégg nga ko ci Babou wax waaw man naa bàyyi si nañ ko bàyyi nañ leen bàyyi maintenant teg leen fi la ñuy conseil mais pas tax parce que am nañ leen yoo xam ne gone moo ko mën parce que pourquoi donc ñu ñuy jàng lan moo tax relève doo am nag mën naa bàyyi ci mbir d'accord mais bon am na lan la fi Moustapha Niasse par exemple mën te yeneen jeunes yi mënuñu ko lan la fi Tanor Dieng mën te yeneen jeunes yi am na ay jeunes yoo xam ne ñu ngi ci biir parti socialiste kon je te donne le cas de Khalifa Sall am na lan lañ mën te ñoom mënuñu ko te moom mënuñu ko lan tax gàpp lan moo tax mu génn AFP parce que ñoom bëgguñ numéro 2 arrangé wu leen parce que seen bopp rek nañ xalaat yow yaakaar nga ne ay élection PS Senghor tey doo ko sëggoon na ko tey PS doom candidat élection yi di ñëw lu muy xalaat boobu parti bu mel ne PS
parce que tout simplement parce que ñun suñu ceeb mi ngi nii ci gouvernement bi donc nañ ci continuer noonu retraite dafa am dañu war a jox relève moo tax ma ne la problème mu système la ñu am nit ñooñu lañ fiy jëlee maintenant teg yeneen nit te yaa ngi naan doo leen fi am dara man je pense que non. gis nga ñi nga xam ne ñooy def politique daal ils ne font même pas 1%. ñuy def politique. ñu yëngu ci politique. mais non. non gis nga non ñi nga xam ne dañoo jël politique def ko maintenant je ne sais pas passion activité di def am na nit ñoo xam doo leen mos a gis ci politique bon c'est vrai non li nga xam ne moo gën a leer gis nga Aly Ngouille Ndiaye woote ci waale même temps Samba Ndiobène woote ci waale même temps mais nga laam woote nga jël même chose c'est-à-dire nit ñooñu ñoom ñooy tourner autour maintenant des leaders politiques ñun soxlawuñu ñun citoyens yi nga xam ne ñoo toog seen kër ñoom ñooy toog di observer ay observateurs yi nga xam ne moom lañ doonoon ñooñu la ñuy interpréter di waxtaan ak ñoom c'est-à-dire gis nga duñ fa am dara na nekk fii 10 ans projet bi dama koy wax na nekk fii 10 ans non buñ wax 10 ans mais ci élection yi ñu dëgg élection yi ñu dëgg dama war a am base jàpp naa ne Samba Ndiobène dafa def jeunesse bi am lu fi def ci jeunesse bi Aly Ngouille Ndiaye bëri na lu mu fi def finance yi ak tout ça gis nga ko loolu c'est que yéen xamagu leen xamaguñ leen waaw léegi waaw léegi xamaguñ leen ñooñu kañ lañ leen waaw ñoo la gën a am base kañ lañ xam Samba Ndiobène nekk ko bu wax dañ xam Samba Ndiobène Aly Ngouille Ndiaye nekk ko bu wax c'est-à-dire noonu àdduna boo defee noonu avant ñoom Habib Sy la woon on parlait Habib Sy doon wax ay nu mu tudd encore ndax Ndiaye sax extra kon yéen aussi balaa ñu la xam ko ngeen pouvoir non xaalis quoi non c'est-à-dire duñu suñu liggéey sax heureusement suñu liggéey fu mu toog dafay wax képp ku yaakaar politique tax ñu dàq ko li nga xam ne moom mooy ci kaw mu nekkoon haut fonctionnaire de la hiérarchie ñu dàq ko mu jël alalam di ko def ci li nga xam ne moom mooy politique jël temps di ko def ci li nga xam ne moom mooy politique ñu mën kaa faagaagal saa bu yeewoo jàpp na ne kii mën nañ ko faagaagal maintenant mu jël xaalis di ko jox benn citoyen na ko kaay fa tellement mu bàyyi politique ñun loolu lañ gëm. loolu lañ gëm. c'est-à-dire pourquoi bu ngeen dem. non bu ngeen demee loolu da ngeen xam tax loolu. duñ dem ah. bu fekkee ne loolu xam nga tax ma expliqué la. Sénégalais. waaw xam nga nu mu demee. waaw non bu politique buñ campagne ñëwee lu ñuy wax. waaw leader bi lan lay indi. waaw ndax rek nañu ay nag. waaw soo demee foofu ñaan ngay am. waaw diw moom day joxe. waaw diw moom du joxe. waaw yow nga ñëw nga ne doo joxe. est-ce que yaakaaroo ne joxe boobu ñuy jox politiciens yi di joxe wala joxe askan bi laaj bi ñuy laaj parce que askan bi ñoo koy laaj askan bi ñooy laaj politiciens yi di leen wax maintenant jox leen est-ce que nekkul loolu moom moo tax bu dee nga xam ne moom lañ nekk tey jii ñun loolu ci yóbbu je m'explique tey nekk naa un député j'étais enseignant ma nekkee enseignant bon xam naa donc sama train de vie maa ngi ko doon mën normalement je suis devenu député maintenant il y a 100 personnes yi nga xam ne mooy tourner autour de moi chaque jour ku nekk am lu ma bëgg ci man ma yëkkati di leen ko jox ma yëkkati di leen ko jox donc su yàggee est-ce que man tey bu ma déggee xaalis mu leer na man lii xaalis réew mi la est-ce que nekkul loolu moo tax may sàcc xaalis maintenant di leen ko def ñoom te pourtant alalu réew mi laa leen kon gars yi ngi sàcc non man loolu laa gëm ñu ngi sàcc parce que yow mënu ma comprendre tey jii tey par exemple à un instant tey nekk nga locataire wala amoo dara ñu jox la maintenant gouvernement benn gouvernement am ban liggéey Sénégal fii ban liggéey ci gouvernement bi nga nekk en tant que fonctionnaire de l'État moo lay may 1 milliard en 10 ans. xam nga njëbeen ay day maye xaalis lépp day sax xale xaalis la koy gars yi di wax. waaw daara. waaw bu nga dans le département de Linguère. Aly Ngouille Ndiaye aussi gis nga dañuy maye xaalis. est-ce que yow tu penses que ne xaalis boobu ñuy maye en tant que un citoyen est-ce que tu penses que ne xaalis boobu la non man bon ci regard bi ma am avant ñuy nekk ci politique daaw ñu def avant ñuy am poste ñu leen daaw ñu def damaa am peut-être parce que nit ku nekk aussi da ngay wax li nga xam ne moo la wóor parce que am na yoo xam ne kenn mënu ko justifier fan lañ jëlee xaalis bi parce que dañuy pare rek ñu ne en tout cas kii jugee ni fii kii dem na kees gi am na keesu état bi am na déficit nangam sangam mais man ci li nga xam ne moom laa jàpp ak sama xel li ma may moom mooy milliard képp ku toog Sénégal gii duggoon ci gouvernement ba génn am na milliard jàpp naa ne liggéeyu milliard mënuñoo liggéey milliard 1000 millions yow supposons nga am un salaire de 10 millions de francs CFA. un salaire de 10 millions de francs CFA. waaye itam boo ko doon dajale pendant 10 ans doo am 1 milliard. kon yow bu ngeen nekkoon président ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk léegi nekk ci doon gerte gi di maye xaalis. waaw yéen du ngeen defante non politique boobu bi ko fiy déglu. c'est-à-dire li ma la wax politique bu maye xaalis moo war a dégg Sénégal c'est-à-dire li ma lay wax au lieu que man li muy wax balaa nga may jël mais jàngal ma lu ñuy nappee yow yaakaaroon ne li nga xam ne moom nga yëg 10 millions francs jox ko 10 000 francs est-ce que xam nga lu ñu koy jural ëllëg xam nga lu ñu koy jural
mun na ko jural ay kii sàcc nañ suñu alal fan lañ mujj kan ñu ne Karim Wade sàcc na ay 2000 milliards mujj bi nee nañ Karim Wade je ne sais pas 120 milliards la mujj fa ana xaalis ko fu mu fay est-ce que kon daal sa Sénégal bëri na ay Karim Wade. c'est-à-dire man li ma gëm moom xam nga dama bëri Karim Wade quoi. c'est-à-dire jox la xaalis nga koy gérer ñu bàyyi ba nga sàcc ko ñu toog ci naan ay sàcc nga topp yi daw déedéet pour man on va verrouiller les portes avec le président Ousmane Sonko on va essayer de verrouiller les portes de telle sorte que képp ku dégg xaalis amoo benn sens wala amoo benn opportunité boo xam ne dina mën a jël alalu askan bi parce que loolu pour man moom mooy politique bi mais pas topp ci maintenant ñu ne diw sàcc na nañ ko topp diw sàcc na nañ ko topp traque des biens mal acquis balaa nga koy traqué kay wax dëgg faa ne empêché ko mu volé pour man loolu mooy wax ji. donc loolu am na solo kon dégg dama jàpp ne yow da nga gis ne ni ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk au niveau du département wax naa la ko léegi mooy les ténors. donc am xaalis xam nga ne dañuy joxe xaalis. kon yow en tant que bu. dégg naa dañuy joxe xaalis yow waaw ñoo dañuy joxe. dégg naa dañuy joxe parce que li fi xaw ñuy joxe ku leen laaj ñuy joxe. est-ce que yow en tant que citoyen nga nekk observateur. nga nekk encore ci parti Pastef. est-ce que gis nga ne xaalis boobu ñuy joxe seen xaalis la. moom foofu laa lay expliquer ne xam nga c'est-à-dire mooy li nga xam ne man mën ma ko prouver peut-être su ma waxee dinañ may ci moo ñeme yàlla mais dama lay wax li nga xam ne moom moo leer moom mooy lan c'est-à-dire un salaire fonctionnaire état salaire fonctionnaire c'est-à-dire bu fekkee na ay DG parfois bon on parle de 13 millions avec le kii président Macky Sall on parle de 13 millions ñi nga xam ñoo yor DG portefeuille mais aussi parfois ñu ne dañuy am seen caisse yoo xam ne social la ciy nekk extra mais c'est-à-dire xoolal li ñuy dépenser léegi tey kii may na fay 1 million kii may na fay léegi dépense nañ 7 millions dépense nañ léegi la mais est-ce que loolu salaire la caam saa boo fayee ko li ngay njëkk a xalaat yow mais yow doo génne say 7 millions rek soo génne 15 000 francs da nga may sab salaire xam nga salaire nu muy jëriñ te gars yi yëpp li ñuy wax moom mooy leen fonctionnaire dafa nay parce que tout simplement sa wërsëg ci weer la ne mais bu fekkee dañuy tuddee macaat parce que macaat mënut a dagg li ñuy tuddee macaat nag bu fekkee nag moom ngay utiliser nag moom là c'est autre chose. c'est autre chose donc alors Youf nekk xale yoru moo nekk enseignant mu ngi doog a def politique bëgg ñëw taxawal benn parti boo xam ne parti bu bees la dans le Jolof wax nga ko mais dama bëgg nga ñëwaat ci pour ma gën a xam ban système yéen ak ban démarche ngeen bëgg entreprendre pour mën a convaincre nga xam ne moom mooy citoyen yi ci au niveau du département de Linguère ndaxte xëy na yéen yi ci yaakaar Sonko ngeen bokk nga xam ne démarche yoo xam ne ba ngeen waxee Sonko dana xam ne ce sont des démarches pertinentes képp ku dégg aussi dina xam c'est pertinent. très bien ñun dañoo am benn sens ñu suñu leader dañuy defal campagne saa bu jëlee kàddu di wax saa bu jëlee kàddu di wax dañuy defal campagne képp koo déglu nga xam ne kii lu muy wax c'est cohérent c'est précis et c'est clair te lépp lu muy wax xam-xam la ko def xoolal ba mu commencé di wax ba tey kan moom sa kii taxaw ne kii lu muy wax moom il a écrit un livre pour dénoncer li nga xam ne moom moo nekk ci pétrole bi wax leen ne maintenant président Macky Sall arrêté signé yi nga xam ne moom mooy contrat yi nga xam ne moom ngay signé maintenant suñu gaz bi ak suñu pétrole bi maintenant faale wuñ ko barki démb bu président Macky Sall def woo bëgg a woote maintenant dialogue national maintenant pour ñu parler sur les ressources maintenant gazières et pétrolières donc moom ku ko déglu da nga xam ne ñun sens boobu la ñu am deuxièmement moom mooy ñi nga xam ne ñooñu les jeunes dañoo tombé ci benn génération boo xam ne bon mën nañ ko tuddee génération internet entre guillemets ñoom ñëpp dañuy visiter réseaux sociaux yi te réseaux sociaux yi lu ñu ciy def donc ñoom nañ ko lire du Macky Sall waxee nañ xam du Sonko waxee nañ xam du keneen waxee nañ xam donc ñoom yor nañ seen xel dañuy xalaat te puis du ëpp ci jeunes yi intéressé wuñ ci politique jeunesse intéressé wuñ ci politique ay observateurs comme ñun ñu doonoon ñi nga xam ne moom moo des ñi nga xam ne moom mooy mag ñi seen slogan moom moo nekkoon ne ton parti au pouvoir daa loolu la nga xamee am parti au pouvoir Jolof parti au pouvoir doy jaaxal ma parce que daa ko ma gis parti opposition yu daje fi si nga man xam nga wala fekkee am na yàggawoon na xam nga ban taxaw seetlu la waa mais léegi Jolof d'une manière générale xam nga ban taxaw seetlu la ñu war a def chaque année ñi ngi ànd ak parti au pouvoir pouvoir bi fu ñëw ñu ànd ak moom mais lan la fi pouvoir def xam nga forage yi ban forage yi la ci àll bi sàmmkat wax duñ dara non c'est que man li may wax gis nga ay réalisation wartu mën a nekk wartu mën a tax maintenant benn état di glorifié wu quoi yow dañ laa jox suñu alal ñoo jox la voté la maintenant un budget de 3 000 milliards voté la ko na la yow doxalal suñu réew nga defar forage nga xam ne kantul laa man maa defar forage ban njëriñ la c'est-à-dire ñun quand on parle de Daara par exemple je donne un exemple économiquement parlé Daara moom. non dinañ fi ñëw Daara moom instant boobu yow dinañ fi ñëw. non moom laay c'est-à-dire fi nga wax moom mooy nan lañ mën a def ba convaincre nit ñi. voilà donc
ni ñuy convaincre moom mooy lan dañ taxaw xool ku nekk am nga say bët taxawal seen yéen yàgg ngeen voté parti au pouvoir parce que discours bi ñu leen daan jox moom mooy lan président doo ko contrer doo am dara mais ku ànd ak président amoo dara est-ce que maire Khalifa Sall bi en tant que président pourtant bi ngi liggéey mairie donc tout simplement gis nga mairie collectivité locale doo ko yoree ay projet la laaj ay partenaires mais malheureusement projet partenaire moom moo amul fii nga xam ne mooy suñu ça veut dire que su ma comprendre li nga bëgg a wax yéen ñu ngeen convaincre jeunes yi sans pour autant pour utiliser li nga xam ne moom mooy xaalis parce que am na jeunes yoo xam ne ni du xaalis moo tax ñuy dugg ci nga xam ne moom mooy politique mais ñoom sont des arbitres ce sont des observateurs dañuy xool ak ñu segg xam ne foofu moo gën loolu la ko wax gis nga du fekkee même pas yooyu ma leen wax suñu papa yi suñu yaay yi suñu maam yi du fekkee na xaalis moom moo leen convaincre kon jàpp naa duñu sax adhéré wu ci Pastef Pastef amul xaalis bu mu joxee Pastef doo xoolee maintenant y a que des étudiants y a des élèves bon y a des inspecteurs des impôts et domaines maintenant y a des hauts fonctionnaires bien vrai donc daara gii ma lay wax dinaa la fi révéler tuuti rek te bëriwul gis nga yuuxu dina jug fi ñu ko foogeewul fii daal je suis le chargé maintenant de man maa actuellement man maa fi toogal li nga xam ne moom mooy Pastef daara le temps que maintenant ñu installé d'une manière définitive bureau bi ñu ngi ci xam naa fii quelques jours nañ ko installé au niveau de daara yow yaa coordonnateur bi quoi te man maay coordonnateur parce au niveau du département non pas du département au niveau de daara parce que section bu Linguère non section bu Linguère bi ñu ngi ci tànk yi ñu ngi doon waxtaan ñu ne waa quelques gars yu nekk Linguère des enseignants toujours enseignants ñu ngi fépp des enseignants toujours ñu doon waxtaan maintenant pour nan la ñuy def aussi ba coordonner pour taxawal boobu noonu taxawal bu daare maintenant ñu wut benn section maintenant départementale ñu ngi ci donc man c'est-à-dire ni ma gën a neex ci Pastef dafa organisé wu y a un gars un haut fonctionnaire qui se trouve des hauts fonctionnaires sax laa qui se trouve à Daara dañoo woote au niveau de Dakar ci parti siège parti bi quoi ñu ne ñoom Daara lañ bëgg a militer ñooy leen toog ñu duñ leen waxal dara ci li nga xam ne moom mooy waa Daara parce que am na ko ñu fa représenté jox ko sama numéro kooku boobu ñooñu bañ ma wooyee damaa tiit ñooñu ñaan la est-ce que non entre nous parce que xam nga parce que discours bu ñu tenir rek man non xaaral ma expliquer discours bu ñu tenir rek man dañu ne ñun ay fonctionnaires lañu amaana nekkuñ Daara mais Daara la ñuy militer du voté jotee fii la ñuy ñëw voté waa Daara yii lañ mais li nga xam ne moom lañ day waxal moom mooy lan suñu numéro de téléphone bi nii ñun booy bii ñu gis nii ñoo ko mag fuuf mais gis nañ ci moom ay qualité yoo xam ne saa bu nekkee président de la république lu ñu bëgg suñu réew mi dinañ ko am en tout cas lépp loo leen def du fekkee ne maintenant ay moyens la laaj woo leen ñu téléphone ñun ñoo ciy def moyens yi bu leen teex bu leen xuloo bu leen téesante bu leen def dara parce que ci ngeen yor mat na mbër mu mat mbër la te Daara bii lañ dëkk te ñooñu jàpp naa xale la songu xale bu 76. 76 lu muy diriger ab réew. waaw léegi bu jox la exemple diriger France ak diriger Sénégal waaw léegi diriger France ak diriger Sénégal diriger France ak diriger Sénégal lan moo gën a koy wax. lépp réew waaw léegi Macron ñaata at la. réew Macron Sonko moom Macron. non les réalités ne sont pas. non bàyyi ma jox la benn exemple Sénégal toujours. Abdou Diouf est devenu gouverneur à l'âge de 25 ans. baal ma jël Sénégal léegi banaa Europe maa ngi Sénégal Abdou Diouf est devenu gouverneur à l'âge de 25 ans. À l'âge de 35 ans il est devenu premier ministre du Sénégal. À l'âge de 40 ans il est 42 ans il est devenu président de la République. Kii ñaata la Sonko il a 42 ans. Qu'est-ce que vous demandez de plus? Et Abdou Diouf a dirigé le pays pendant 20 ans. Non, est-ce que yow. Non, je vous donne un exemple. Non, je vous donne un exemple. Mais les Sonko bu ñu jógee rek nekk institut de impôt domaine bëri rek ñëw rek nekk. mais foofu au rang la parce que yow ENA la génne ENA ay leaders lañ fay former quoi qu'on puisse dire ENA aux fonctionnaires foofu la ñu leen former ENA école nationale d'administration foofu la ñu leen former donc moom aussi bon. C'est que gis nga compétence aajuwul nga nekk ci gouvernement pour compétent aajuwu ko Aliou Ndiaye dafa nekk ci gouvernement te jàpp naa ne il est compétent bien vrai que Farman moom jàpp naa ne Aliou il est compétent non oui Farman non mais il est compétent ci yenn domaine Aliou il est compétent xam nga c'est ñàkk a faral nit ki du tax gouvernement Macky Sall am na ay nit yu fa nekk yoo xam ne ils sont très compétents am na mais ñàkk leen a faral du tax ñu wax ko non donc li may wax moom mooy la c'est-à-dire nañ bàyyi xale la dañu xool ba xam il est compétent ou non
tey jii ab paa bu 50 ans dafa taxawoon jàngul deful dara Ousmane Sonko taxaw fi jàng ba bëgg a dee maintenant doo jël paa boobu nga jox ko suñu réew da ngay xool ba xam kii nii est-ce qu'il est compétent à diriger ce pays te je pense que la réponse est oui Sonko est bien compétent maintenant à diriger ce pays bu ñu wax ne xale la Abdoulaye Wade lan moo tax lan moo ñu rey ñun jàpp Abdoulaye Wade duñu ciy yëngu jot xam nañ ne Abdoulaye Wade bunu mais c'est-à-dire toog na pendant 40 ans du opposé wu toog maintenant dem ba nekk mag à l'âge de 80 ans sa faculté yëpp du nekk 80 ans yow déjà rek doy doo seede parce que say faculté nekkul donc nga yow di diriger réew moo tax njaaxum yu bëri maintenant yu ñu doon def man loolu foofu laa lay teg parce que tout simplement parce que Sénégal fu mu ko waroon jotee woo ko mais imaginer yow Abdoulaye Wade joxoon ko temps yi jamono Abdoulaye Wade amee par exemple 50 ans peut-être je donne un exemple maintenant Abdoulaye Wade diriger suñu réew donc yu baax yu mu fi def nii yaakaaroon na donc boobaa dina gën a multiplier donc nañ bàyyi xale la Macron daf doon Macron ah bon jàpp yaakaar naa ne jiite France moo gën a métti foofu jiite Sénégal parce que lu mu waas France budget lépp économiquement lépp France moom moo gën a difficile. waaw mais réew moom réew la rek. waaw réew la rek li nga xam ne moom mooy diriger réew. nañ bàyyi xale rek bien sûr ñun loolu lañ bëgg. dafa laaj xam-xam. on est des jeunes. waaw dafa laaj maturité. très bien ay xale rek. donc dañuy jàpp ne bon yéen rek mature am ngeen xam-xam. très mature. te am nañ xam-xam pour diriger pays dëkk bi ñi nga xam ne ñoo fi mës a diriger réew mi yëpp ëpp ñu xam-xam. loolu nga jàpp. ah waaw parce que doo xoolee Abdou Diouf je pense que école d'administration d'outre-mer da génn mooy ENA donc moom moo nekk ENA Abdoulaye Wade avocat la Macky Sall ak ingénieur c'est bac plus 5 ans donc moom mu nekk en plus d'être maintenant un haut fonctionnaire c'est-à-dire un inspecteur des impôts et domaines moom dafa jàng droit aussi li nga xam ne moom mooy université Gaston Berger bu Saint-Louis moom moo tax parfois ci wàllu droit bi ci waxee doo ko weddi parce que du waxee maintenant ci wàllu économie doo ko wedd extra donc système man dama jàpp lu gën a neex ci moom il maîtrise le système financier sénégalais état maîtriser te pour man loolu surtout moom moo yoroon bi koom man dama ragal yéen bu ngeen ñëwee Sonko ak droit bi ngeen jàng ak affaire de yoon bi ngeen jàng affaire yi strict ak rigueur bi mais bëgg non pas mën a noyyi bu fekkee dañuy ñàkk mën a noyyi ci dëgg duñ noyyi mais dëgg moom c'est-à-dire man balaa maa dee ñu naan dëgg neexul en tey dëgg rek a neex man damaa bëgg tey su ma la doon wax dëgg dama la koy wax di ree mais su ma la wax ay mun naa mer mais dëgg loolu moo war a neex ñu naan dëgg neexul mais lu muy wax dëgg googu ñun moom lañ soxla ñun moom moo ñu dugg saa bu ko bàyyee amaana ñun ñu bokk saa bu paree maintenant discours yi ñu doon prôné nii saa bu bàyyee wax dëgg ñun ñu bokk parce que ñun dëgg googu moom moo ñu bàyyi ci moom parce que ay mbiram ak lépp maintenant dañoo am yaakaar na maintenant moom lay continuer parfois le pouvoir peut rendre fou wax nañ ko ba mu dégg ko mu tontu leer. lu leen tontu. nu ma la wax c'est-à-dire nañ xool parcours am gis nga dafa ma nettali action pro ba mu toogee man moom mu nettali mu lu doy waar. mu ne ba muy formé syndicat des impôts et domaines. temps yooyu si gouvernement Abdoulaye Wade la. lu ko dal dafa yor benn ordonnance je pense c'est à 9000 francs la ordonnance bi. mais saa yu weer bi sonn na mu tudd ko jëndee. mu dem maintenant di contrôler benn entreprise. entreprise boobu yoreel Sénégal fiscalité ay millions da leen yoreel. ñu ko am problème 9000 francs. maintenant waa ji tut kaa xaaj xaalis boobu maintenant fay ko. pour mu bàyyi leen. mu ne ko lii dara jarul bokk suma am. daal ba mu demee retourné. maintenant mu toog na ñun lu ñuy fay. ak li nga xam ne moom lay gis suñu terrain ku ci gëmul yàlla dëgg wala nga am yar bu baax da nga dévier donc foofu la commencé créer inspecteur créer benn syndicat ci inspecteur ci impôt et domaine maa wax da bañ ko na man ñi nga xam ne ñoo yor sama kóomu réew nan lañu amee ab syndicat xanaa ñu dañu maa bëgg a rey muy xeex ba créer syndicat bi nekk secrétaire général syndicat bi avance yi ngay dégg nii tey ñu wax maintenant inspecteur des impôts et domaines tey ñu ngi aux anges gannaaw yàlla mu ne ko ko sante donc loolu nit trajectoire boobu donc kii da ngay daan kii am naa yaakaar. non man Ousmane Sonko aussi am na xaalis ci inspecteur bu nekk inspecteur ay domaine. ay kër yoo xam ne ay kër yu amul ay kër. Ousmane Sonko amul xaalis amul ay kër amul xaalis. c'est-à-dire mi ngi sant yàlla c'est-à-dire de 15 ans la nekk haut fonctionnaire de l'État 15 ans am na 15 ans boobu au moins am na lu mu si tudd am na benn kër ak benn kër la am ak benn oto c'est-à-dire moom. avant muy nekk sax député il n'était pas obligé de le faire def na déclaration de patrimoine def ko ay yóbbu ko ay conseil maintenant je ne sais pas conseil constitutionnel wala mu yóbbu ko feneen ak feneen of naag ak yooyu déedéet xam nga lu mu def da ko def ci internet te il n'était pas obligé ne leen lii laa yor képp gis leneen loo xam ne maintenant nee nañu maa ko mun na ko wax
defiyee ne état yu bari dem na demee Casamance nee leen du fekkente ne man def naa 15 ans impôt dama yàgg naa vérifier entreprise du fekkente ne am na benn entreprise bu ñoo taxaw wala gis ngeen ma kenn wax na maintenant mos na maa jox 50 francs CFA nañ ma tëj defiyee ne leen ñu benn ñaar yaakaaroon na yow Ousmane Sonko tey jii su dëngoon yaakaar nga ne yow dina nekk ci état ba tey ay problème de 15 d'avance 15 d'avance maintenant ay fonds produits ñu tëj ab lii de yaakaar nga ne moom su dëngoon nañ ko fi bàyyi looloo tax nag ñu topp dëgg fa yàlla. ok merci donc Ndop ñu wéy encore ñëwaat fii ci bi département bu Linguère ndax ci dem nañ national ñëwaat fii gis nga li nga xamante ni moom mooy conseil municipal bu nekk bi fii au niveau de Daara la commune de Daara yàgg nañ fi nekk te mun naa wax ne presque tuuti moo leen defee pour mandat boobu jeex yow seen résultat ci wàllu seen liggéey en tant que citoyen en tant que aussi koo xam ne Daara la dëkk di yëngu aussi ci wàllu fu ne ci wàllu développement yow moo gis seen résultat. c'est-à-dire pour man conseil municipal bi fi nekk dañoo war a fay waa Daara. dañoo war a fay. déet waay. waaw parce que xam nga lan la gis nga nit esthétique amul soit tu avances soit tu recules. waaw parce que mënu ma comprendre ñu jox la miir nga nekk fii say morom dañuy dem maintenant bañ la ko bañ ko naree jëlaat maintenant da ngaa arrière yow lu gën a bon stable sax doo ko defoon sax ñu ne waaw. mais Daara qu'est-ce que la municipalité a fait à Daara yow xoolal parfois je te sëñ yi génne fii nga xoolal sëñ nu mel xoolal dëkk bi nu mel Daara soxlawuñ ab messi maintenant pour diriger ko déedéet xam nga lu ñu soxla benn nit bu am quelques partenaires pour faire l'extension en eau et l'extension en électricité nit ñi tabaxal seen bopp. seen maire Daara dafa jàng. jàng na bëri na fu mu jaar. c'est-à-dire xam nga li may wax. c'est-à-dire yow léegi demoon nga. xam nga bëri na jàng bu ne jàng na fu mu ne mais xam nga jàng taxul nga compétent non parce que pour man moom occupé na ay postes yu bëri Sénégal parce que waroon naa mun a am ay partenaires mais mos nga dégg ni maintenant ay partenaires ñoom la dara mos nga dégg ñoom si seen mandat bi amul man li ma gën a déplorer moom mooy la c'est-à-dire Daara màgg gu muy màgg mais malheureusement ñoom ñooy tëj Daara dañ koy tëj xam nga tax ñu koy tëj parce que ndox du fa àgg courant du fa àgg donc soxla wuñ Daara lan nga fa mën a defar lan nga fa mën a defar boo xam ne donc war naa mën a tax waa Daara glorifié wu wala et cetera ah mais dafa leen benn stade bu baax stade bi xool nu mel. am na projecteur. am projecteur non nee ma am na non duñ ci football guddi man xam naa la ma. non léegi dafa am projecteur. wuy ma barki dem parce que dinaa ci profité maintenant pour wax leen ñi nga xam ne mooy municipalité bi ñu dimbali jeunes yi nga xam ne ñooy bëgg di entraîner guddi gi parce que xam nga lu ñu leen def nawetaan mënuñ di fay 20 000 francs maintenant te ñoom dañoo am ay recette jeunes yi nga xam ne dañoo bëgg di entraîner parfois di ay commerçant vendredi am nañ jot maintenant bëgg a entraîner ñu taal leen projecteur ñooñu fay aussi 20 000 francs loolu jaarul nañ ko xoolaat bu baax dañ ko waxtaanee maintenant parce que lii Daara moom moo ko moom. waaw maa ngi gis projecteur bi tax guddi gi loolu guddi gi dañ fay organiser masse mais dañ leen di bëgg a fayeeku 20 000 francs aussi xam nga yow parfois 20 000 francs maintenant pour nga entraîner te normalement dans les normes mairie moom moo waroon di taal lampe ne leen dem leen entraîner loolu la waroon demee. parce que j'ai fait mot am na moyens yi est-ce que 20 000 francs yi mairie Daara mairie Daara am na moyen nga wax de mairie Daara am na moyen deuxième marché hebdomadaire du Sénégal gënoon mairie Daara am na moyen. waaye sax bépp li nga leen koy yóbbu. waaw loolay malheur bi moom moo nekk noonu c'est-à-dire amuñ ay nit ñu am vision yoo xam ne war nañu mën a ñëw toog maintenant waxtaanee ñu defar juñ suñu Jolof Daara gi man li may wax c'est-à-dire politique locale la ba pare ñun dañ bàyyi Linguère fële Linguère waa Linguère ñoo koy defal non du may wax tu sais très bien que Linguère moom mooy conditionné Daara depuis non ba fi Habib Sy nekkee moom mooy conditionné leader yi nekk Daara parce que moom moo nekkoon ministre ba nañ Daara nañ fexe am ministre ñii ay Samba Ndiobé dama leen yéen a ñu nekk ay ministre format ñoom mii yéen a gu ma am ñu nekk ay ministre pour Daara suqaleku la parce que duñu suñu Daara am bul leader authentique mais parce que xam nga tax loolu pourquoi maintenant benn leader Daara ne se travaille pour Aly Ngouille Ndiaye au nom de quoi man parfois looloo tax bàcc neex ma bàcc looloo tax mu neex ma parce que kon bàcc mënoon Aly Ngouille Ndiaye duñ ko doon daan bàcc lay jël parce que li tax ma jël bañ parce que dañuy wax bay say weewu tànk bàcc moo dëkk Daara Aly Ngouille Ndiaye léegi Linguère su amee lu baax la muy yóbbu li muy def Linguère la ngay def raison de plus wala pavage yi ñu def Linguère pourquoi yi nuñ ko daal pavage kat moo siy jaar mais Aly ndox mi Aly moo tax mu dem ba ci quartier périphérique yi
projecteur yi Ali moom moo tax moo ko def. ba moo sant bi. waaw très bien comprendre nga. waaw mais yeneen ak parce yeneen. que xam nga lu tax si parce que poids électoral bu Linguère bu Daara am Linguère am ko celui qui perd Daara perd la Jolof loolu c'est très clair celui qui perd Daara perd la Jolof du ma wax perd da ngay Jolof ngay perd parce que Daara fii électorat bu fi nekk amul Linguère loolu leer na moom moo tax maintenant ñuy am mainmise si Daara mais ñun leader yi nekk fii man li may wax moom mooy gis nga ay élection locale bu jotee nañ bàyyi ay président fële bàyyi ay AFP fële bàyyi APR fële bàyyi Pastef fële nañ xool liste boo xam ne jolof yi ñoo fi waa Daara ñoo taxaw maintenant pour tabax benn liste boo xam ne ñun ñëpp ñoo koy bokk pour ñu tabax Daara. d'accord léegi wax nga loolu pour bon d'ailleurs sax am na ay mouvement yu bëri xam ne commencé di fi xew. comme le DEM. comme le MED. yëpp ñu ngi commencé daal DEM ki am ne moom mooy. Idrissa Samb moom moo ko dirigé. ñoom Mansour Fall. mais aussi ak yeneen doomi Daara. yow liste boobu ba doon jël Idrissa Seck. jël Mansour Idrissa Samb. Idrissa Samb jël Mansour. jël encore le député l'honorable député. Bounama Sall. ak yeneen. kan moo la ci doy yow bu ñu defoon te kaay ñu tànnal la benn maire comme ni nga ko waxee léegi nan nga dañoo doon def benn liste. ñoo xam ne ce sont les fils authentiques de Daara. tànn ci kenn mu nekk maire tey ci ñooñu su ñu defoon tey kaa tànn ci kenn mu nekk maire koy tànn. c'est-à-dire xam nga. xam nga yaa koy def xam nga su ma tànnee léegi day nekk yaa ma neex. day nekk non bon da ngay tànn ban moo tax nga tànn. non c'est-à-dire loolu mooy wax jana xam nga dañoo créé seen mouvement. dañ xool seen mouvement yi maintenant yan lan la ñu teg. qui créé na benn mouvement ça fait presque ay un mois donc Mansour man xawma Idrissa Samb mos naa kaa séen yaakaar naa xaaral ba papam décédé di def ay actions sociales am benn magam boo xam ne sama xarit la ma dem fa jaare ji commencé mënu ma nuyu ci muy dem quoi mënu ma kee mooy sama grand ma d'accord kee mooy Idrissa Samb je pense mais joxantewuñ la ko yaakaar ba fi président Sonko ñëwee moo Sonko ay collègue de travail xam nga aussi la même chose ba mu fay dem dafa fekk maintenant may ranger les sièges yooyu mën na ko dem leen jiitu ma donc man yaakaar naa du ma ko mën a dem te fekk ñu ko foon sax dañoo demoon kër maintenant pour seeti yaay Mansour donc xam naa c'est un jeune yàgg nañoo toog di waxtaan donc professeur et cetera donc yàgg nañoo toog di wax mais li ma wax xam nga tax du ma ko def tànn yaa ma neex c'est-à-dire damaa jàpp ne Daara sama mag mu bokk ak ndey ak baay du ko doon wut ma xool maintenant xool na Mansour moom moo am profil bu idéal pour nekk maire Daara ma dem faral Mansour dañ xool ñoom lan la ñuy yan acte la ñuy teg. ak lan la ñu bëgg Daara. Idrissa Samb Mansour Mame Bounama Sall. yoo xam ne tànnal kenn waaw léegi lan moo daax lan moo gën a neex. ab liste boo xam ne dañ ciy gis Idrissa Samb gis si Mame Bounama Sall gis si kële Samba Ndiobène gis si leader politique yëpp ñun ñëpp ñu toog. ñu ne ñun ñii fi nekk nañ leen xool kan moo ñu war a mën a diriger maire ñu ne carrément xam nga maire ni ñu koy falee man moom laa njëkk a bañ te pourtant malheureusement le président Macky Sall l'avait dit su ñëwee maintenant dañ xool maintenant mode de direction bi nga xam ne moom la ñu falee maire moom la ñu falee député mais boobu lay phrase parce que damaa jàpp ne le pouvoir rend fou damaa jàpp ne moom laa lay expliquer nañ fàtte parti politique yi quand on est duñ nekkee ci élection locale parti politique nañ ko fàtte parce que pour man ni ko ne le président de la république moom mooy ñëw fii ñu defaral Daara du ma ko kontaan ci réalisation yi nga xam ne def ko Daara déedéet man maire bi naay kontaan ne ñi nga xam ne mooy équipe municipale dafa am discipline de parti c'est que xamal may wax ji c'est-à-dire gis nga dans la vie nit ku nekk da ngay xool njariñu askan wi ngay def fu ñu fekkee discipline de parti dañ xool njariñ li nga xam ne moom moo gënal Daara yaakaar naa ne ñoom ñu soo leen laajoon ñun la maintenant su fekkee ne njariñal Daara dafa taxaw njariñal je ne sais pas APR taxaw man ma tànn njariñal Daara ba pare parce que bu boobaa yow fi nga dëkk base da ngay am base ngay liggéey ba pare parce que yow sooy politique amoo base yi nga xam ne foofu nga dëkk donc jarul ngay politique fii gis nañ fi militants yoo xam ne amuñ sax base yi ñaari nit ay militants yoo xam amuñ ñaari nit soo woote waaye bien sûr doo woote woon ñaari nit di fa ñëw wala boog dañuy dem ab bi militant non gis nañ ko non jaam non xam nga bu ñu bëgguma militant bi taxam si c'est je donne un exemple baal ma non pas ragal mais damay non xam nga bu ñu bëgguma ñu personnaliser débat bi xam nga si xam nga parfois xam nga sànq ba tey dama naan la équipe municipale le maire mi ngi ci mais ñeneen ak ñeneen ñi ngi ci parce que damay jàpp ni ñoom ñoo bokk équipe si c'est négatif c'est négatif man li ma la wax su ma la waxee man moom moo su ma lay wax naa la ne Samba Ndiobène su wootee ak Aly Ngouille Ndiaye di wootee ci waa les mêmes têtes d'abord
yow yaa ngi fay def sama ñëw dafa am dafa déggoo ma de am nañ seen i ñoo bokk benn parti mais am na ñoo xam ne nii wuy ma am na ay nitam waaye léegi yow am na ñii ñëpp xam ne est-ce que yow trouvé nga normal est-ce que yow trouvé nga am na ay nitam est-ce que yow trouvé nga normal maintenant au sein maintenant du même parti mu am ay tendances yooyu noonu ci benn waaw. parti non amul benn sens mais on a qui fait le chef du parti non xam nga pour man yow borom kër sa bëggee noos kon daal waaw da ngay am ñaari jabar waaw noos nga wax bu la kii Non, tëmbulee ah. nga dem ci keneen non xam nga non c'est comprendre cas bi bokkul loolu c'est très important cas yi bokkul yow soo amee moo tax Macky Gars yi boobu xam nga pour moo tax Macky bàyyee noonu xam xam na ne am na ñaari ko bëgg ci biir département nga la may wax xam nga pour man lan mooy wax bi loolu moo tax mu mën a ay li xam ne moom mooy parti xam nga bi ñaar ñu ko bëgg taxul ñu warta tax ñuy concurrence comprendre nga waxu tax ñuy mais concurrence concurrence animation la au niveau du parti non baaxul pour man damay yow koy liggéey Macky Sall laay liggéey man Macky Sall laay liggéey quoi qu'on puisse dire actuellement bi ñu wax numéro 2 de la paire c'est Aly Ngouille Ndiaye ah bon non bien sûr bi ñu wax numéro 2 de la paire c'est Aly Ngouille Ndiaye moo bon li ma gis numéro 2 de la paire am na loolu non c'est-à-dire ba mu pour man ba mu méttee c'est-à-dire lu gën a sensible jamono ji ñuy toll ñu jëm ci ay élections lu gën a sensible moom mooy ministère de l'intérieur mu jox ko jox donc am na fu mu ko teg wax ko fi di donc il est numéro 1 de la paire kon donc man damaa jàpp képp ku nekk leader nekk ci département bi te bokk si ñoom nga def rangé wu ci moom ñu dimbali ñu si coow yeeg. kon da nga gis ne ay ñoom sàmm ñëw dañu war a rangé ci gannaaw xam nga rangé wu ci Aly Ngouille Ndiaye ça ne veut pas dire travailler pour Aly Ngouille Ndiaye tu travailles pour le président Macky Sall en tout cas man de jàpp naa ne ñun saa bu ñu yàlla joxoon réew mi tendance yi doo rek gis Pastef parce que nii may waxee yow nii rek nii koroog gis nga jour bu ñuy fal coordinateur maintenant pour coordinateur permanent quoi pour parti bi dañ ko doon jiiñante diw jëlal pour man loolu moo dañuy defar pour defar rek wax dëgg fa yàlla defar rek baax na defar moom ku nekk mën na ko defar dong dama lay defaral kay wax dëgg fa yàlla jërul xuloo mais daal dañuy bëgg ne man maa nekk ci kanam man maa nekkoon fii man maa non loolu amul sens soo fi njëkkee te amoo ñaari nit demal ci ginnaaw politique ay nit la bëgg voilà mais des nit de valeur aussi. waaw d'accord ñun ñii dañuy def benn entre parenthèse fenêtre parce que sportif yi. yaa ngi yëngu ci li nga xam ne moom mooy sport. dëgg li nga xam ne léegi moom mooy moo dal li nga xam ne moom mooy ASC Daara. parce que seen match bu la ñu gagné woon sax dañ leen réserve bu jàpp. match bii ñu dóor leen ñu war a wàcc. sa impression ci loolu. bon damay jàpp ne échec la rek échec. parce que dañu man pour man c'est-à-dire politique bi la ñu war a génne surtout ci sport. parce que ASC Daara ñu ngi ko dénk actuellement ñu ngi ko dénk xamuñ football. c'est-à-dire football si football. ku ñu ko dénk kan mooy coach bi du Matar Wade yàgg ci coach ma kii la président ASC Daara bi fan nga ko xamee ci wàllu football. xam Moussa Sow waaw xam nga ko ci wàllu football. non même kii nekkoon na fi président ASC Daara Sarr. non kii Sarr Pape Alioune Sarr. waaw fii le président de l'ASC Daara. en tant que maire aussi quoi mu amoon portefeuille bu baax maintenant boo xam ne dafa permettre maintenant mu ciy def gis nga football naa la jëgal leen football fii yaa ngi ciy xalaat dara. loolee football bi du dem. xam nga non fii parce que ak ñun suñu football yi lan nga ciy gañe. kon yow da nga gis ne président da ci xaarum léegi. non c'est pas dit ça dama ne c'est-à-dire ñi nga xam ne football investissement à risque la da ngay investir mais bu ci yaakaar dara te donc kii sens bu mu amoon Pape Sarr sens bu mu amoon na liggéey bu baax nekk directeur général donc amoon na peut-être du mu mën a def ci ASC Daara bi mais jamono jooju ba tey dañ doon vivre des problèmes dañ doon dund ay problèmes mais jamono ji ñu toll nii c'est-à-dire képp ku nekk leader Jolof yow da ngaa échec kuy leader en commençant par Aly Ngouille Ndiaye en commençant moom Aly Ngouille Ndiaye du ma ko condamné parce que lépp lu mu def bonus lay nekk parce que lii la Linguère encore une fois duy gérer équipe boobu Linguère lay gérer. parce que daal da nga gis ne Aly Ngouille Ndiaye day xaw a cof nii rek daal rek mais. li ñuy may lépp lu ñu may. dañ ko santé sincèrement parlé parce que dëkku fi ñun les fils de Daara ñun ñoo war a taxaw maintenant taxaw jàppale suñu ASC pourquoi ñuy attendre dara ci Aly Ngouille Ndiaye wala boog benn kaw yu taxaw fële croiser les bras non Aly Ngouille Ndiaye dafay dugal loxoom ci parti bi man ci équipe man dama ko ci dugal au nom de quoi su fekkee da nga am loo war a def maintenant def ko bul xaar maintenant ñu wax la ko ñaata leader ñoo nekk Daara au moins kenn ku nekk maintenant je ne sais pas du indi woon as tuutam def ko ci ASC bi nga yaakaar na problème parce que équipe am nañ équipe bi baax na équipe bi on avait des jours au départ parce que premier match ASC man musuma tardé match ASC Daara dama koy seetaan ba fin dañuy dóor 5 suuf ginnaaw suba mu ñëw parce que li ma leen wax lan avant tout je suis un patriote Daara avant tout dañuy toog match Sénégal lu daw Real Madrid Barça ma ne leen télé bi kenn du ko zappé match Sénégal la ñuy seetaan parce que loolu man laa gëm c'est-à-dire
buñ waruñuy xaar du politiser affaire wala ngay def ci dara ASC Daara di xaar ñëpp taxaw nga ko koy def déedéet parce que du suuxee ñoom ñëpp échec nañ la parce que ñoom ñoo fi nekk je ne sais pas yaa ngi wax sànq tey dañuy maye xaalis maye xaalis mais est-ce que feeñ na fenn donc feeñu fenn maye xaalis yow sa équipe bi nga xam ne yow moom nga yor sa kii fu mu nekk wàcc na mi ngi am ay problème ñu leen porte réserve bi bon man du ma ci sori parce que yaakaar naa ne Mbaye Ndaw sama xarit Mbaye Ndaw moom mënu ci lire benn passage mais passage boobu bu ma ci lire dañu bon damaa jàpp ne jeng am na ci jeng da cay am parce que ñi ngi wax ne maintenant jour bii du moom booy bi arbitré naaw photo bi moom parce que suñu koñ ni ko maa xayet photo bi c'est bien vu peut-être seen photo yi ASC Daara aussi war nañoo xool lu ñuy defaree seen licence yi seen photo yi dafa flou photo yi baaxul donc ñoom mën nañoo trouver ne du moom mais à ma grande surprise d'après man li mu ma liiruma ko dafa liir wax may dégg quoi mën na ko liiral mën a dañoo amoon essai ñu toog foofu noonu ci garab muy liir may dégg mais li mu wax moom mooy ne dañoo wax nag booy bi tout jour bi ñu fubalee bii jour bi du moom mais jour bi ngeen utiliser turam mi ngi tudd Passé lu Ndiaye fan lañ jëlee Passé lu Ndiaye boobu te booy bi mosut a tudd Passé lu Ndiaye Seydou Ndiaye la tudd ay gardien bi Seydou Ndiaye moo ñu waaw pourquoi ñu tudd ma ne jour bi Papa Seydou Ndiaye la tudd fu ñu jëlee noonu boobu donc am na embûche rose quoi donc loolu donc mais dañ jàppaat parce que li may wax am na ay jeunes yu nekk Daara ñu gën a gëm seen bopp en tout cas gën a gëm seen bopp surtout parce que du daanoo ñun ñëpp ñoo daan ñun ñëpp a échec ah du Matar waa traité échec bien vrai que bu fekkee échec am na moom moo ko jiite. solution bon defarwaat essayer conserver groupe bi parce que da ngay xool équipe yi nga xam ne ñoom ñoo fiy ñëw kenn mënu ci ASC Daara parce que ñoom ñëpp ñoo yem même niveau mais gestion bu baax lañ amul parce que soo waxee ñu naan jour yi avant ñu leen may xaalis comment il s'appelle encore maître Ka yaakaar naa mooy may xaalis waaw port may leen xaalis donc avant ñu leen may xaalis bi da ngay gis maintenant dañuy toog prime sax bu ñu ko am extra donc yooyu c'est à revoir te bëgguma aussi benn conception bu ñuy wax nañ jël ay doomi Daara donc wóoru non parce que xam nga tax wóoru parce que booy dañuy dem ba si yàgg dañuy dafa mel ne dañuy tayal nañu ut ay jour moom ut ay jour Daara parce que fii doo xoolee ñi nga xam ne ñoo gën a dox ASC Daara soo xoolee Bilal la soo xoolee Idi Mbaye la ensuite Matar bi nga xam ne moom moo mujjee ñëw Matar bu déggoo donc jours yi dañoo baax trop bu ñu indee maintenant ay bébé yooyu yëpp boole la maintenant indi à 4 à 5 jours yoo xam ne da leen jàppale bu baax donc bu ñu toog ne produit local maintenant bay rey équipe bi dañ jéem a uti maintenant ku nekk man li may wax dafa yomb dañ dugg ci nit ñi je ne sais pas xaw ma nan lañ koy organiser wax ne maintenant même bu fekkee ne chaque jeune bu fi nekk na joxe 1000 francs c'est de l'argent bu ñu ko xeeb gis nga 1000 francs boobu nit koy joxe c'est de l'argent au moins mun naa doxal tuuti suñu dëkk bi daal. donc waa Daara rek quoi ñu Daara daal moo ñu ñor. donc Télé Jolof mu ngi lay jaajëfal. Outil Jolof mu ngi lay jaajëfal nga tàggatoo rapidement rek. bon waaw di leen gërëm di leen sant parce que bon di rafetlu li nga xam ne moom initiative yi nga xam ne moom ngeen jël parce que li nga wax rek man kenn xamul maa ngi nii donc permettre ngeen aussi ñu gis ma internet yi gis ma mën a seetaan aussi ñu xool ñu wax maintenant parti bi mi ngi fi parti bi mi ngi fi. ubbi nañ seen porte. donc am nañ benn groupe WhatsApp bon du fekkee ne du publicité. ku ci bëgg aussi mun nga ñu woo ñu dugal la ci maintenant foofu la ñuy waxtaanee maintenant baaxu parti bi di nga xam ne moom mooy suñu objectif rek extra. donc pour mun kaa kii daal numéro bi 77 la 710 0055 donc numéro WhatsApp la encore Khar Ndofène Diouf di gërëm ñëpp di sant ñëpp maintenant. merci Khar Ndofène Diouf merci sama technicien bi ñu ngi leen di jaajëfal. merci aussi les internautes ñi nga xam ne ñu doon xool seen émission Outil Jolof ci seen télé Jolof ñu ngi leen di jaajëfal kon nii la rek araba bu ne incha allah dinañ leen indil benn Jolof incha allah ñu waxtaan ak moom ci fànn yëpp mu nekk ci politique bi aussi ci yeneen fànn ci wàllu jàng ci wàllu santé ci wàllu développement tout donc ñu leen jaajëfal bu ba beneen mercredi incha allah jërë ngeen jëf merci.